daaru mi na xoolal ne la xoolal gëm nañ la doyloo nañ la wóolu nañ la ndax ni Seydina Abou Bakar wax yow nga tuur ne xawal ba ci taxawal ne xawal ci ñu ñëw ma ne la woon may ma taxawal ma rek mi ngi xaj mo ma xool kay wax ne dama Serigne Mountakha man xatuma ndigal dama benn talaata 2015 dama jógee ko sëñ Sidi Muxtaar kon bu ñëw julee ndox yow dimis noppi Serigne Cheikhouna Sylla mais fekke na ko ma ñëw li nekkoon sama dënd bi mënu ko woon a ñàkk a génne muy indi ay seede ci yow ndax jamono yooyu ba jamono jii ma taxaw di wax ak yow bu ñu moon demal indi ku la wóor ne daal Serigne Touba la yow laa yóbbu boo xam ne gëm na Serigne Touba moom laa yóbbu Murid Saadix la yow laa yóbbu ba ma koy wax bokku la ba ma bokkee yow ab jotaay ca Tawfeex nga wane gannaaw sëñ Sidi Muxtaar ne sëñ Mountakha Murid Saadix la kon li ma lay ñaanal genn ñaan bu gàtt la muy Tawfeex Serigne Touba rek ngërëmal sëñ Touba lu sax dàkk 2000 bii ma yor nag ci sëñ Sidi Muxtaar Mbàkke la ma jóge yow laa ko yéene Mbàkke maa ngi lay ñaan nag nga ñaanal nu ci réew mi yow lañ ci yaakaar jafe-jafe yi bari na xam nañ ne baatim bi lépp yëgu ko waaye saa yi si jot nañ am na loo ci yëgut askan wi sonn nañ te téeméeri Sénégal yow boole na la wóor ne fukki yi bu ñu mbégee ci Macky Sall juróom-ñeent fukki yi kontaan nuñu te yow lañ ci yaakaar mooy waxtaan ci garam place yi mooy ci marché yi mooy ci fépp Mbàkke moo bëgg nga ñaanal nu ci réew mi mu amul dal ndax ñu ngi dëkkoonte jërëjëf Mbàkke bismillah jërëjëf Mbacke jërëjëf Mbacke jërëjëf ma ne ki ñuy wax Ousmane Sonko nag nee na juróomi weer mun ta fexe ba jot ci yow Ousseynou Diaw tax fi sëñ bi nee na juróomi weer kenn ayu ko sëriñ bi kenn ayu ko sëriñ bi kenn ayu ko sëriñ bi sëriñ boo ku bëgg a ñëw ñëw ayu ko kenn bu leen fàttee abonné te ngeen di bës cloche de notification bi moo tax lépp lu dugal ci ay vidéo ngeen am ko